légui euma damay ñew ak yow ci lamb ji euma sen ku ne xam na ne balla gay numéro de nga wara bëreel xawma amna dat ou amagul dat yaakarna mom mo nek sa prochain adversaire du doona démé amna dat wala wa amna dat dat bi kañ la no dat bi exactly man est ce que du mois de japtu wa bi xana après mo parce que fi ak dans 7 mois là sorry no way manam ci bir saison balay ñew quoi inshallah waaw ci nga wara bëré ak mom balla gay di adversaire bo xamné yag ngeen di lalé lal ngeen ñaar yon nga daan ko mais tout temps rek mu ngi out avance am bi nek occasion bo xamné amat nako tay adversaire bobu nga yaakar ni bi yon euma balla du fayu wa mais kon dafa nek ci yëkëti sa micro kon dafa nek ci combat ak suma rak wa boy ña dam leen di ñaan ñam ñaan ñep jamm ni ñaan suma rak boy ña yalla suñu borom may ko ndam boy ña wa ma bi mu dafa nek ci combat am dañ koy bayam préparer combat ak boy ña wa dama bayam préparer combat bi ak suma rak boy ña di ñaanal suma rak boy ña yalla may ko ndam mais balla mom dan na ko ñaar yon mais champion la no balla gay champion la kuy neexal lamb la ak bakom bu bes bi nga xamne mo genn fu tolni mom ah bobu dem mo ubre rew mi sunu ko sacc sax ah bobu mais am no luma jaar moy balla gay li day ñuk waw ño ñuk mi mom dafa neex kera da ñuk dafa wacc de dafa wacc ba jeex et puis fecc bi tiktok bi fo tourner gis ko fa affaire am bobu man kay bakom bo fo mu jangal mako champion la xam nga champion bu am sañ sañ bu bëgg lamb bu am fu mu yobbu lamb bu meuna beure technique moral mentalement mu nek champion mental gay waaw lepp balagay mom champion machallah mais ma nga ñaan suma rak mi nga xamne moy boy nya yalla suñu borom may ko ci ndam boy nya ak balagay boy nya balagay du combat bu yomb de eum wa du combat bu yomb boy nya ko wax ñaar ñep boy nya ko wax ni combat boy nya xalal dan rak ki balagay muy sadie boy nya ko wax ni amna combat bu yombal ya mun balagay yang koy nax waxuko deug mais balagay tam kuko wax ni amo combat mu koy nax kuko wax ni tam ya mun boy nya mu koy nax lutax nga wax bobu ci ñom ñaar voilà parce que xamna balagay lu meune mais xamna suma rak boy nya tam aussi lu ko yalla may si mais ma ñaan suma rak boy nya yalla may ko ndam capacité boy nya non foko natu yesnuko wa foko natu yesnuko champion la champion la boy nya non champion la yumi beure ak balla tay bo don digel boy nya bal lu koy dan non lolou mak boy nya koy liggey du lu ñuy wax yaangi liggey ak mom ci lolou kon actuellement ni inshallah combat bi mo dama ci takrib damay jappale suma rak bu baax mo xam contact mo xam mo xam fight dama koy jappale pour yalla may ko ndam parce que lolou rek tam aussi la fi la déssé quoi mom nga déssé suma rak mo fokk mo bot len quoi dama len di bot inshallah muy mom muy ama balde ama balde dang koy jappale ji dama koy jappale dang ci takhat rip comme bu dama len di jappale ñum ñaan ñep mok boy ñaay yalla len di préparer ñum ñaan ñep dama len di jappale dama len di préparer ko kon am day nek à l'aise ci combat bi ni digënté ama ak giri non dama ci nek à l'aise may indi ama ya indi ama may indi ama wa may ñu